rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa man wala. maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sunu borom di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonanteem ak liggéeyaa konam ba ak ñooñam ak saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. ginnaaw loolu nu am mbégte di siwaat ak yéen ci seen télévision As-Samadiyya di ànd ak yéen seen jataay bi ñu amal bisu jot te mooy xaddisul yawm xaddisu bis bi. tey nag ñu ànd ak yéen ci xaddis bu am solo te mooy xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. xaddis bi nga xam ne Buxaari yu nettali na ko ci saxiixam waaye Abu Daawuda moom itam nettali na ko ci kitaabu sunan muy xaddis bu wér. xadis boo xam ne nii Usmaan ibnu Affan moo ko solo ak Tirmisi yu nett na ko moom itam moom xadis boobu ñu toxalee ko ci Usmaan ibnu Affan. Ibnu Maaja moom itam solo na xadis bi. Ad-Darimi moom itam solo na xadis bi. Imaam Ahmad moom itam solo na xadis bi ci musnadam. kon xadis bi mooy xayrukum man taallama alqurana wa allama. ki gën ci yéen daal mooy ki xam alquran jàng alquran bu noppi di ko jàngale. kon xadis bi Usmaan ibnu Affan radiyallahu taala anhu moo ko solo muy xadis bu am solo, xadis bu gànjaru, xadis boo xam ne nii Usmaan ibnu Affan moo ko solo. dañ ko fekk ci Saxiixu Tirmisi yi muy xadis bu wér. danañ ko fekkaat ci Saxiixul Buxaari muy xadis bu wér. alquran nag mooy wax yàlla, ci la atte yàlla nekk, ci la ndigalu yàlla nekk, ci la ay tereem nekk, ci la ay waareem nekk. ñu mën cee jëlee xam-xam yu bari buñ ko settantalee moom itam. nga xam ne dañoo sàkku ci jullit bi mu wattu alquran, xam baat yi, xam maanaa yi. jëf ji gën nag mooy nit ki jàng alxuraan ba noppi di ko jàngale, ndax mooy yoonu njub ak yoonu baax. xadis bi nag day xibaar ne ki gën ci jullit ñi, ki ci ëpp daraja fa yàlla, ka fa gën a kawe ci yàlla daraja mooy ku jàng alxuraan tilaawatan wa hifsan wa tartiilan wa taallamahu fiqhan wa tafsiran. jàng alxuraan wattu ko, dégg ko, xam tafsir bi ba noppi nag di ko jàngalewaat. kii mooy ki nga xam ne mooy ki gën ci nit ñi. xadis bi daf ñuy wan tedd ngay alxuraan ak ngëneelu xamlu alxuraan ak xamle ko. xadis bi day wane ne ki mokkal alxuraan di ko jëfe, di ko jàngale mooy jullit ki gën ci ñi gëm yàlla, ndax moom kat daa jariñe di jariñe. kon xadis baa ngi nii xadis bu am solo la. xadis la boo xam ne day wane ngëneelu jàng alquran ak jàngale alquran. kon nekk ki gën ci nit ñi, ki gën ci jullit ñi mooy ki jàng alquran di ko jàngale. waxoon naa leen Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu waxam jépp ak mbindam bépp mantuuxul quran la, wala mafhumul quran, wala mantuuxul xadis, wala mafhumul xadis. Sëñ Tuubaa waxam ji dara génn ci alquran ak xadis. moo tax bi ma tàmbalee yéen ba léegi daanaka xadis bu ma ñëw rek indil naa leen fa ko Sëñ Tuubaa indi xadis ba wala mu way ko. sunu xadis tey bii te mooy xayrukum man taallama alqurana, moom itam Sëñ Tuubaa indi na ko ca Masaalikul Jinaan way ko. mooy wa afdalu nnaasi alladi taallama qur'aana rabbihi wa xayran allama. Sëñ Tuubaa nee na ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale. kon maanaa xadis bi xayrukum man taallama alqur'aana te Buxaari solo ko moom itam moom la ci sëñ bi indi fii. kon xadisu tay bi mi ngi nii muy wane màggaayu alquran, gëneelu alquran ak njëriñ yi nekk ci jàng alquran ak jàngale ko. ndeke ñi jàng alquran tey jàngale alquran mooy ñi gën ci nit ñi fa yàlla, ñooy ñi ëpp daraja ci nit ñi.
wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.